الحمد لله الكريم سلما على الجبار الحمد لله الكريم على الجبار ذكرت اليوم يوصلون فما وخادني إليه بالدار من بعد ما سبب التخير وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم ثم الصلاة بالسلام على الذي على الذي من بمراد في سر والجري هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسال الدين وسيلتي لمالك الرفيع محمد الخير ولا سفيع وآله وصحبه waaw teral gan lañ fi bind. waaw kon ñoom ay ndaw lañ. dëgg la mais boo xoolee ñoom passif lañ. waaw ndax fii ay ndaw lañ. dëgg la ay ndaw kese lañ. waaw dañoo jël seen ñax jël seen doole. def ko ci gan yi di ñëw. wa innani yaa barru yaa gërëm nañ leen. daayin wa an sukrika laarimu منذ جسبتني إليك يا معين. waaw salaamaaleykum sama gars yi di leen wax ni ñu ngi fii si xale Bamba dalal gan. barke Serigne Bamba waaw ak jëwrin Sow ñun ñëpp ñoo ànd ni ak Simon Afia ànd si ak ñoom doo xoolee ay ndaw na ñoom ñëpp mais liggéeyal Serigne Bamba moo leen ñor ay tout tànk rek a fi nekk mais liggéeyal Cheikhul Khadim rek moo leen ñor ñoo nekk ne leen da leen xoolee ñii ñëpp. suma ilayka laa ilaaha siwaaka. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn lu di jëme ci lii. fa tabarakallah noo ngi leen di sant suñu borom nag mu nu boole sëriñ bi. وفي تعلم وفي تعليم وفي اتخاذ سيدان بقول كنتي يا كربا nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. يا بر يا غفور يا عليم إني أخمر دائم مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أكول يا مالك يا yett rek laa ci soxla. yàlla moom. loolu mu sama bopp dara bu ko defee yóbbu ma sama la. kon maa ngi sàkku maa ngi koy yalwaan njëggal ak yërmande ak njëggal. noppi naa ci rek moom foofu rek laa yem. waaye sëñ Tuubaa la mu ngi bu demoon ba ëllëg am yërmande yàlla njëggal te yow ma gërëm wa anta sul jalaali wal ikraami فنجني وأولني مرامي من كاروم اليوم أن نكون ممن نبون خيرك الركونا وأن نطيعك بناجي المصطفى سنتي البيداء يا من اصطفى يا خافر الذنوب يا خريب إني هنا خريب يا بسعد والإخوان الجميع سعادة دارين يا سميع هب لي في عسى دعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي في عسى دعاء الإجابة
بالمصطفى والآل والصحابة هب لي خير القسم في مقاسمي وللسوي ديني بجاه am na wax joo xam ne wax naa ko ba noppi ولكسف الليل الأول Sëriñ Tuubaa la ko borom jaral musu ko jaral benn jaam man maa ko wax وليسق على طيب te it doo ci dellu gannaaw ñun bu Sëriñ Tuubaa waxee déglootuñu waxe kan وسفني في باطن وسائر yoo xam ne Sëriñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu وسفني في باطن وسائر Sëriñ Tuubaa rek lañu ko def. ma conviction ou bien notre conviction pour Serigne Touba jaral nañu suñu bakkan lu ci nit man mooy dama am parce que mbir jëm Serigne Touba bu wér ba xam ne lu ma dox Serigne Touba ndax bëgg Serigne Touba laa nangu kenn du ma ci يوم كلسوم إلى العيامة ولي جربي بوزن الخاتمة li tax muy numéro 4 te defe naa kenn déggagut 5 6 amagut wootee buñ ko numéro 44 kenn wootee gun ne maa ngi màggalal sa maam mooy numéro 65 te 84 la ñu woon kenn di 4 lu tax mu doon 4 du bat si yu ni takk de mujj ñu ko woo de woowu ñett woo ko de daa am lu mu sooy tax muy 4 moo tax déggoo 5 doo ko dégg mukk tubaab bi daf leen a dajalawaat ñu ñëw mu woo ñi mu woowoon la moom lañ njëkk a def sëñ Tuubaa mooy boole gaynde ca Ndar gaynde gay waalo la jóge tubaab bi xiifal ko ne yéen ñii signé leen bàyyi joxe asaka tey fay leen ko fii amul julli amul tudd yàlla amul nangam ku ko lungu ñu faat la gaynde ngi fii gi xiif ñu boole la ak moom ñett ñeen dikkee womba gëm yàlla bëgg yàlla jaral leen joxe seen bakkan ñu ne duñ si dem woote ko nu gënal ñu yóbbu kenn gaynde jëfandikoo ñu yóbbu kenn gaynde de ba muy ñett sëñ bi ne ma seeta ma xam ne moo seetaan ne ñu jeex ma ne sëñ fa ñuy woote fa ñuy raafee la ni sëñ taxaw kay woote ñëw ma ne ko teg ma ci mu ne ma yaa ci topp يلا يا نصير يا جليل إني عقير مخدم سليل فلتغنني بكوابل القرار بمن أرى جملة من وعراب فلتغنني بكوابل القرار بمن أرى جملة من وعراب سيدنا محمد باب الفلاح وسلتي لك في نيل الصلاة وسليا وسلما عليه وكل من قدمت ما إليه واغفر ذنوبي وتقابل عملي ولي خير منن وعملي يا من على عني المكان والمراد إني ساكن هنا والمراد فكن أنيسي وسنين حتى أكون سالكا خير اللقام يا عدل يا مسل يا من أنت مجيري أحنا يا مؤمن فأبدا كن مؤمنا يا ذا الجلال من كل سوء وعساب والدلال يا من على عن زوجة وعن ولاد هدني وعد جميع عالس البلاد وجل الله مسكني بابات الحمد لله رب العالمين بجاي خير من lépp togg sëriñ bi وجل taalibe yi الله مسكني بابات bëgg na sëriñ bi lool اسلسمي بجاي boo ko dee seet da ngay defee ne gone yi sax yi jóg dëgg ñoo ko gën a bëgg وسليا علي boo ko dee seet ñëpp ko bëgg taalibe yëpp ko bëgg waaye boo ko dee seet da ngay defee ne gone yi sax loolu nag loolu mbir la وكل من قدمني أو سارا gone yu ndaw yi ak jigéen ñi ñëpp gone yu jigéen ñi boo ko dee seet da ngay defee ne ñoo gën a bëgg sëriñ bi وكل من عابني أو مالا إلا يفرس خدا أو مالا وكل من ستمني أو لاما فأبلغ توبة واستسلاما وكل من أساس النوبيا فليقل قلبه يا ربي فلتكفني أسى جميع العالمين ولتقضي مسا يا رب العالمين وجل بنائي بناء وافيا يجرني إلى خيور سافيا وجل بنائي بناء علمي وامل بسنة وعلمي واجعل بنائي بناء الاعتداء
ولتكفني كيد كل اعتداء ولتكفني دراس سيطاني وعلمي الباخن في الأوتان ولتكفني كل شخص لم يريد وجهك فاسلم سريعا يزيد ولتكفا جملة ما يفسدان يدي وعن داري سريعا نيسوان ولتدخل المسلم في يدي وفي داري وثابتا حب الهادي وفي وعالما ولتكفني جملة ما يعين ومسكني سلي من الفجار murid yëpp àjjana la ñuy dem lool ومن العالم جاري loolu sax gars yi daan nañ ko nëbb waaye man jarut ñu koy nëbb murid yi xam nañ loolu يا حي يا قيوم كل يمني أنت إليك وعدك فرقت من سواك فكن بساك خائدي إلى هداك وليكن ربا وليا والنصير ولي جميع المسلمين يا بصير وكسر الخيرات هذا البلد ورزقه وتدفع عنك دين ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت ونجنا mbirum Sëriñ Tuubaa nag dafa mel ne jant mu nekk ci diggi njolloon képp koo xam ne lànk nga ne doo ko gis du wàññi dara ci leeraayu jant bi والشمس رددها في الأفق طالعة أن لا يرى دوها من ليس شبه Sëriñ Tuubaa nag saxaar la boo xam ne taxawul day dem ku dugg mu yóbbaale la lu taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jaar وسرما في الأرض طرا والسماء من ظاهر وباطن اختتما يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل وكن لنا كل نجاة وفلاح ووفقنا لصواب وسلام وتخرنا بفعل ما أبقى ولتكفنا عن فعل ما أبختا ولا تكن مبتليا منها هرا بما ليس يتيح يا سمان وهب لنا التيسير والفلاح في كلتي الدارين والنجاعة بجاه اليوم وجاع من منيب يعفر ما نحن ولم نجيب محمد أفضل خلق الله بلا التردد ولا استباع هل يصلي أبا